tuddee bantub rand nga bind ca isa samsu kuwirat ba mu jeex nga suul ko fépp foo bëgg mu aaru ci lépp nga suul fa bant ba boobu bu soobee suñu borom foofu moom dina am kaaraange ci lépp moo xam ci lu yàq moo xam ci sàcc moo xam ci lakk moo xam ci musiba bu mu manti doon mag ñi daan nañ ko bind ëwee ko seen tegu fas nga xam ne fas woowu duñ ci masa am lu leen naqari duñ ci masa def soog bu dee ci jamono jii nag bant booba boo ko ci bindee mën nga ko def ci sa oto wala foo xam ne rek mën nga ko faa def bu soobee suñu borom mën nga koo def ci sa place mën nga koo def ci sa kër mën nga koo def ci sa barabu liggéeyukaay bi nga xam ne yaa ko moom wala yaa ko jiite fépp foo xam ne daal bëgg nga mu aaru ba dara du fa yàqu kenn du fa mën a yàq kenn du fa mën a sàcc itam bu soobee suñu borom loolu boo ko defee yàlla suñu borom dana la ci musal mbokk yi njariñ bii nag dafa jëm ci wàllug ubbeeku gu am solo ubbeeku ci wàllug wërsëg nga xam ne ku ko def loo tëju lu say mbir dëgër ak lu mu jafe boo ko defee incha allahu taala di nga ubbeeku da ngay bind fatiha benn fatiha képp lay doon léegi nag aaye boo jot da ngay bind yi may bëgg a wax jàpp leen ko bu baax a baax benn fatiha képp lay doon mais lañ ciy sol loola moo mat a jàpp aaye fatiha boo bind da ngay bind say jaxalullahu baxda husri yusran 92 fois nga teg ci rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin 92 fois nga teg ci alam nasrah ba saar wa jeex 92 fois nga teg ci suyina linnaasi ba mu jeex 92 fois nga teg ci inna hada la risquna ma lahu min nafadin 92 fois nga teg ci nasrun minallahi wa fattuhun xaribun rek 92 fois nga teg ci isa jaa ba saar wa jeex 92 fois léegi nag boo ko bindee nii ba mu àgg muy benn fatiha nga boole ko xobi aloom ak xobi déem ak xobi new di ko sangoo bayre gënu koo foor ci kaw suuf bu soobee yàlla bu dee ubbeeku bu dee jublu bu dee da ngaa amee place te bëgg place bi fu mu toll di fees dell bu dee da ngaa amee loo xam ne da ngay yëngu ci wàllu commerce wala ngay yëngu ci loo xam ne da ngaa bëgg foo toll nit ñi di la xëccoo lii moom boo ko defee bu soobee suñu borom boo ko tàmbalee sangoo doo ko yeggale ndax di nga bëgg mu yem maanaam di nga toll foo xam ne daal nit ñi lu leen wàññi ngay lijjanti waaye xalaatatoo def lu leen yokk bayre gënu koo foor ñi jàng te xam dara te may déglu xam nañ ne bayre bi bayre bu efficace la nga di ko sangoo rek bis yépp mën nga koo sangoo bu la neexee boo ko defee benn semaine sax mën ngaa bàyyi waaye bu soobee suñu borom nit ñi danañ la wuyu bu dee place la dana fees dell bu dee kër la dana fees dell lépp loo xam ne loo yilif la yow moom nit ñi ci boppam ñoo lay safal seen bopp ñoo lay bëgg ñoo lay jublul seen bopp kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo waaw beneen bi ci topp dafa jëm ci wàllu ubbeeku ci wërsëg ubbeeku gu doy waar boo xam ne it loo tëju ci wàllu wërsëg ak lu sa am gàtt boo ko defee sa wërsëg dana ubbeeku da ngay bind benn alam nasara waaye nag alam nasara bi ni nga koy bindee mooy aaye boo bind da nga koy bind 832 fois aaye bu nekk ci alam nasara da nga koy bind juróom-ñetti téeméeri yoon ak fanweer ak ñaar boo noppee nga boole ko kaafin kaaf sangoo ko fukki fan ak juróom moom itam bu fekkee ci wàllu ko ubbeeku wërsëg gisuma lu ko ci gën a efficace beneen bi ci topp mooy koo xam ne dañ koo sëf wala koo xam ne dañ koo liggéey
liggéey bi yàgg ci yaramam wala dañ koo sànni kort wala dañ koo dott wala ñu naawtal ko moo xam xeetu liggéey bu mën di doon rawatina sëf mu bëgg a raxas yaramam bam set bëgg a def loo xam ne lépp luñ mas a def ci yaramam la moo xam cat la bët wala làmmiñ wala rab wala seytaane wala sax ngelawu seytaane def ci efficace lool wala lépp loo xam ne dafay gàllankoor doomu aadama nga bëgg koo dindi bam set da ngay bind fatiha waaye aaya fatiha boo jot danga cay teg ayatul kursi yi maanaam aaya fatiha boo bind da ngay bind ayatul kursi yi ba mu jeex ba ca woowal aliyul azim ndek nga teg ca wa iza qara'ta alqur'ana jahalna baynaka wa bayna allazina la yuminuuna bil axirati hijaban masturan nga teg ca wa in yakaadu allazina kafaru ba ca wa ma huwa illa dikrun lil alamin nga binde ko fatiha ba fatiha bi jeex nga boole kook ngeer mën naa doon xob yi nga di ko sangoo boo ko sangoo lu man ñetti fan gën gaa bari juróom-ñaari fan lépp lu mas a nekk ci sa yaram ci liggéey day toj mbokk yi maa ngi leen di jox secret boo xam ne bu fekkee da nga am place te bëgg place bi di bari mbooloo te du masa manqué marchandise maanaam doo masa perte da ngay wut juróom-ñaari dunqitan xam nga ñett ñaar lay doon ñaar ak ñaar muy ñetti ñaar ak benn muy juróom-ñaar léegi benn bi ngay roof fi tiim bunt bi yeneen ñaar yi nga roof ko ci wetu ndeyjoor ñaar yi ca des ci wetu càmmooñ ñaar yi ca des ca ginnaaw maanaam dal képp koo xam da ngaa yor place sa bëgg bu bari mbooloo lii am na ñu koy def sax ci oto waaye dafa xaw a diis ba mu ëpp ci oto donte oto ba moom boo ko ci xasee def moom dootul taxaw fu mu toll moom day am client waaye bu boobaa nag oto ba dafay daal di soxla kaaraange dafay soxla muslaay waaye kaaraange la oto moom joxoon naa leen ci yaakaar naa xunóot moom lu ko ci gën a efficace moom gisuñu ko waaw am nañ ci secret boo xam ne it saa sooy taal sa oto loolu moom sëñ Tuubaa ko waxoon nga jàng faatiha tufli ci caabi ji loolu dafa amoon kenn ci mag ñi ko sàkk woon ci moom mu jox ko secret bopp ne ko xéewal yaa ngi ñëw ta oto yeeg yëpp a ngi ñëw bëggoon nañ mbàkki nga jox ñu lu ciy musal mu ne saa sooy taal sa oto jàngal faatiha nga tufli ci caabi ji taal sa oto bu soobee suñu borom doo ci masa amoon ndokk doo ci masa def accident incha allah oto boobu du masa def soog saa sooy taal rek jàngal faatiha nga tufli ci caabi ji daal di dugal taal sëñ Tuubaa ne ku koy def day oto boobu doo ci masa am ndok du masa accidenté incha allah bokk na ci itam li gën a gaaw ci bayre ak ubbeeku mooy xobi neew rek mbokk yi wutal xobi neew nga di ko sangoo wala nga di ko suuroo jërul ngay bind dara yow mi soxla ubbeeku bu dee jigéen ji nga xam ne dafa bëgg jëkkër day ada turam ak turu yaayam num toll mu wut ko xobi neew xob bu nekk mu bind ca yaa fataahu muy turu yàlla wii firi ubbeeku wala aji ubbee ji bu noppee mu boole xobi neew yooyu def ko ci siwo def ci ndox wut parfum bu neex boo xam ne rek du am alcool mu def ko ci di ko sangoo altine ak alxames bu soobee yàlla balaa mat ñaari semaine wala ñetti semaine gën gaa bari lu ko maanaam lu ko jëkkër jafe woon bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala dana ko am adatal sa tur rek ak sa tur yaay nu mu toll nga wut ko xobi neew bu ko defee bu nekk nga bind ci yaa fataahu boo noppee nga xooj ko ci ndox di ko sangoo altine ak alxames képp nga koy sangoo bu soobee suñu borom moom di nga am borom kër ci nu mu gën a gaawee loolu moom baax na ci suñu mbokki jigéen ñi waaw. beneen bi ci topp muy góor goo xam ne
mani yoom dafa wàññeeku wala mu néew doole ci wàllug sëy da ngay bind lii may bëgg a wax lu gàtt la nga boole ko maanaam boo ko bindee ci ba pare nga jàmb ko ndox mooma da nga ciy def buy nga koy booleel di ko naan boo ko defee lu tolloog ñetti fan rek di nga gis ne moom lu jëm ci wàllu kàttan wala lu jëm ci wàllu mani yu mu néew wala mani yu mu néew doole ci wàllu farñeent bu soobee suñu borom di nga tàggoog moom da ngay bind yaa dalifan dalafan yaa dalifan dalafan ñaari baat yooyu képp ngay bind junni ak téeméer ak fukk ak benn 1111 yaakaar naa bu fekkee ñi nga xam ne dañuy takk xalima mën nañ koo bind ci lum gudd juróomi minute ndax kiy takk xalima bu takkee lu mat juróomi xalima bu bindee benn yaakaar naa ne du bu gàtt am na juróomi baat bu bindee ñaari baat am na fukki baat bu bindee ñetti baat am na fanweeri baat am na fukki baat ak juróom bu bindee ñeenti baat am na ñaar fukki baat bu bindee juróomi baat am na ñaar fukki baat ak juróom bu bindee juróom benni baat am na fanweeri baat yaakaar naa ne loolu moom lu gaaw la bindkat yi xam nañu ko yaa dalifan dalafan lay bind 1111 bu noppee mu boole ko buy di ko naan loolu bokk na ci li gën a gaaw ci li yokk kàttanu góor waaye li yokk mani yu waaye luy defar mani yu moo xam ne dem nga kër docteur bañ xool ko ne amul farñeent mënta am doom boo ko defee bu soobee suñu borom subhanahu wa taala di nga mucc beneen bi ci topp mooy ku bëgg a mucc ci rab ak saytaane wala faru rab koo xam ne faru rab daf koo sonal wala coro rab moo xam góor la moo xam jigéen la mu ne bokk na ci la ca gën a gaaw day mooy nga bind lii muy xuloohiya ilayya annahu stamaha nafarun minal jinni fa xaalu inna samihna qur'anan hajaban loolu ngay bind ba ca xalallahi satatan googu nag moom ngay baamu juróom-ñaari yoon satatan gi danga koy baamu juróom-ñaari yoon mu di 7 fois boo noppee nga bindaat beneen xuloox ya ba ca satatan nga baamtu ko juróom-ñaari yoon 7 fois nga bind ko ba man ñett rek nga ciy bind boo paree nga bind turu ashaabul kahfi ngay bind yam liixan muksalinan musalyana marnos dabarnos sanos kafastadios xidmiir waaw léegi bu ko defee xidmiir yi jooju da nga koy bind ñetti yoon bu mujj gi nag da ngay ubbi taat gi nga def ci sa tur ak sa tur yaay boo noppee nga sangoo ko wala bu la soobee itam nga awee ko deru jësit takk ko yow moom mucc nga ci rab sa giiru dund moo xam faru rab la moo xam coro rab la moo xam dalay yàqal ci wàlluk sëy moo xam lu mu man di doon wala muy yàq sa alal rab moom dalay daw ni sawara di dawee ndox insha allahu taala beneen bi ci topp mooy wooj koo xam ne dangaa am ku tukki nanguwu la ñëw wala nga am sa doom joo xam ne du toog wala dafa jël tànk bi ndayeele ko tali bi wala yu ni mel wooj gu am solo la léegi da ngay bind baat bi mooy fakas kaskasakum fakas kaskasakum baat boobu rek ngay bind fakas kaskasakum ji nag ñetti siin yi ci nekk yépp day tooy faa lay doon ak keef ak siin su tooy keef ak siin su tooy keef ak siin su tooy keef ak miim fakas kaskasakum léegi nag boo ko bindee miim gu mujj ga moom ngay ubbi maanaam miim gi ci nekk rek genn miim moo ci nekk mooy gi ko tëj bu ko defee nga bind turu waa ji wala nga bind turu ki dem moo xam góor la moo xam jigéen la nga teg ci turu yaayam
bu ko defee nga fekk ginaaru séq nga takk ko ci laaf yi ginaaru séq goy sab bu soobee yàlla bu sabee rek fu man di nekk ci àddina dana fa bàyyi koo dellu si bu dee ko faatu la te xamoo ko ginaar gi du sab li fekk téere baa nga jëmoom loolu lu yéeme la ginaar goo xam ne gis nga ne chaque jour dana sab am na waxtu woo xam ne saa su jotee dana sab nga bind téere bi kii dem ba jaaxal la ba xamatoo ci moom dara nga jàpp ne faatu na wala mi ngi dund takkal ko bu ginaar gi sabee fu man di nekk ci àddina day ñëw bu fekkee daa faatu nag ginaar gi du mën a sab li fekk téere baa nga takkee ca laafu ginaar ga ca dunqi ginaar gi du mën a sab bu ko defee boo toogee lu tollook ñetti fan ginaar gi mënta sab amal yaqin ci wér ne nit ki dundatul waaye bu sabee rek baye boo nga toog te xaar ko nga teeru ko te xam ne fu man di nekk day ñëw beneen bi ci toppit dafa jëm ba tey ci wàlluk ubbeeku ba tey ci wàlluk wërsëg bu am solo lool la mu ne bii nag da ngay bind alam nasara aaya alam nasara boo àgg nga teg ca inna haza la risquna ma lahu min nafaadin mu ne noonu nga koy toppoo ba mat juróom-ñaari alam nasara nga boole ko xobi rànd nee na sangoo ko juróom-ñaari fan nee na bu soobee suñu boroom da nga ubbee ko lool ci wàllu wërsëg beneen bi ci topp mu ne koo xam ne dafa am aajo ju ko jaaxal nee na mu dem fu ne aajo ji mënta faju nee na aajo ji yëm ko lool mu def lu ne mënta faju nee na day bind isaa waqaxati ba mu jeex nee na nga teg ca faatiha ba mu jeex juróom-ñaar fukk ak juróom muy 75 fois nee na boo noppee nag nga jàng waaqixa ba mu jeex nga teg ca faatiha jàngaat waaqixa ba mu jeex nga tegaat ca faatiha waaye bu nekk saa soo jàngee waaqixa ba mu jeex juróomi faatiha nga cay teg nee na lii de képp koo xam ne def na ko ba mat juróomi waaqixa nee na bu soobee suñu borom aaju jum ñaan jum ca teg rek day daal di faju ci num gën a gaaw incha allah mu ne bii nag dafa jëm ci wàlluk jat maanaam tey jii boo jàkkaarloo ak nit te bëgg loo ko wax mu def ko jat gu am solo la waaw bii moom bàyyil ñu tëb ko parce que dafa doy waar waaw bii dafa doy waar lool am na ci nag ay baat yoo xam ne di ngeen dégg ñi daan simb gaynde daan ko wax muy saalaali Muhammad ak waalaali Muhammad loolu am na ci waaye bàyyi leen rek ma bañ a wax nañ koy defee ndax dafa doy waar àgg na ci daanaka ñu ci bëri ñi nga xam ne dañuy arnaquer nit ñi maanaam dugg sa place ne la sarax ma nga sarax leen boo leen xasee sarax luñ la laaj nga jox leen ko wala buñ la joxee loxo wala fuñ laal ci sa yaram luñ la wax nga def ko ci jat gii lañ koy defee gii ma tiim nii tey bu ma ko xasee wax jëru sax may xam tudd nit ki waaye am na nombre bu ma koy wax tufli ko ci sama digg loxo Diop RFM bu ma la nee jàbb loxo bu ma ne woon tëbal ci étage bi doo ci teg baat bu ma ne la woon demal seen kër lu fa nekk ci alal portable bu fa nekk xaalis bu fa nekk demal nga indil ma ko léegi doo ci teg baat danga koy def jat gu doy waar la xam naa gaa yaa ngi ñaan ma joxe ko waaye ñaan gu nekk daan na nangu waaye gii moom du nangu ndax duma ko joxe waaw Amady Ndiaye boo ko defoon dugg bureau Assane Gueye ne ko lu nekk ci say poos làmbal jox ma Assane Gueye du ci teg baat Amady nee na ma jox ko boo ne Assane Gueye jox ma li nga yor da ciy sawar lool làmbu poos yi lu mu yor dana ko génne jox la waaw
li ci gën a neex nag mooy nga wax ko ba pare jàkkaarloog Youssou Ndour waaw ah yaakaar naa boo ko waxoon tey moom boo moytuwul suba moom buntu bureau Youssou Ndour dana xat lool ñëpp taxaw yor seeni kurus sa alaali Muhammad wa alaali Muhammad mel na tulleeg male Youssou nar a sonn rek waaye mboolem ñuy arnaqué nit ñi yépp ci jat gi la ñuy arnaqué te pourtant ay baat yu gàtt la attention nag du salaali Muhammad wa alaali Muhammad dong de dafa am baat yu ko jiitu am yu ci toppaat am lim buñ ko war a wax damay bañ ngeen xëy yor seen kurus gendoo salaali Muhammad ak wa alaali Muhammad boo muy tudd yéenay far jat seen bopp dafa am lu ko jiitu am lu ci topp am nuñ koy defee nga bañ koo jaxase ah boobu day boo ko defee maanaam yàlla day mel ne day rocci xol bi teg ci sa loxo day mel ne ko yor clavier rek ak machine am souris bi rek na ngay tourner machine bi nu mu la neexee bu boobaa noonu nga koy def waaw loo ko wax rek da koy daal di def waaye daal yooyu daal moom day yoo xam ne dafa doy waar waaye nag mën naa ko weccee boo xam ne ku la ne tépp moom daal di faatu ci saasa ku la dóor dee ci saasa